bismillah barke borom Touba lii ab soññee la gu jëm ci waajtaayu màggaluk Sëriñ Touba gi nu dëgmal ak xam nan lan war a nekk biir Touba. cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru xaadim xamul po te doomam yooyu miinuñu po kon soo bëggee fo soril Tuuba soril Daaru man bala ma mer ñu naa Cheikh Abdou lii du ko man ngir loolu yàgg na fii ñoo réere xëru buur yàlla kum taxawal daf lay abal ci turam xaddiiru xëru ak nasiiru jabaaru seetal ki xëy génne mbal gayndeg njëloor ga mu dem ànd ak kuteem ya di wéy jëm penku ngir waaru mu sañ ci njëndi la tey Tuuba gi kenn du la wax ni mel ne gis nga ko war nga waaru sooy waaru seetal Tuuba bak pexeem dooleem ku leen na saxal bañ mujj seet wecci fii kii rek ka doy waaru kuy dàq gaynde ba max nasraan mu génn mu nërmeel doomi soxna mu nangooraa mu zawaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru xam nga ki man lii bu nee nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru xam nga ki man lii bu nee nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru bàyyil sabar bàyyi tux dem yéeg bëloot bu ko def ngir loolu jékkul fi Tuuba Mbàkke ak Daaru feccak dorok marias ak geesu lii rafetul ci ab murit waxuma kuy donni ak Daaru tuxkat bëggul kafe ab naankat bëggul liminaat ab kartekat du xalaat xëy jàngaw saaru xasida kuy dem yee daf koy fàtte kuy marias doo gis mu yor kurusam ngir werd doo waaru waajuy bëloot du ne waxtu julli jot na xalaatul jàpp yow mi ragal tàngoor wa bul jaaru xéewal gi Cheikh Bamba def Tuuba bu leen ko foye mayam yi buñ ko mooyee buur yàlla sa taaru xéewal gi Cheikh Bamba def Tuuba bu leen ko foye mayam yi buñ ko mooyee buur yàlla sa taaru kuy tama ak kuy sabar kuy fecc naafila dañ koy fàtte duñ déglu kuy jàng ak ña koy baaru xaadim ki daw po ba gental néegi Mbàkke Kajoor xëy bay Mbàkke Bawal fekki salaam Daaru Salaam ci arab mooy jàmm gën ci wolof mu bàyyi foofaati dem fekki manaan Daaru ñuy wax mu jàllati wéy Tuuba di daw lu warul nan bàyyi mooy suñ bëggee ànd ak borom Daaru xaadim fawul fuluul kuy moy du def lu ko saf doomam yi moom rekk lañu roy wattu leen naaro ku miinu loon yooyu
war nga sant waajala yar ngir yar yu yees dafa saf jéggal nu xafaaro ya rabbi salli wa sallim linnabi tamay Cheikh Abdou Ndam ci setal tubaak yeneen daaro amin amin yéen mbooloo mi mépp ne leen amin ndax nu dajeek sa taaru xafaaru amin amin yéen mbooloo mi mépp ne leen amin ndax nu dajeek sa taaru xafaaru allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke borom Tuubaa